di am mbégte it ci dajewaat ak ñoom ci fukkeel bi daje ak benn at mu jot ñuy feddali seen kóllëre ci sunu jëmm ji ngir bokk ak ñoom liggéey bi nga xam ni liggéeyu lislaam la waaye liggéeyu xam-xam la liggéeyu it sëriñ bi la at mu jot it ñu am thème bu ñu tànn doon thème yoo xam ni lépp day delluwaat rekk ci luy gën a fàttali nit ñi yenn ci seeni wareef ci seen diine ren ji nag tànn gi yegg ci uqudul istismar al falaahi yi nga xam ni mooy investissement boo xam ni dafay jëm ci wàllu mbay li ci gisinu lislaam ndax comme ni ko ñépp xamee lislaam dafa doon diine joo xam ni dafa yaatu lool lépp lu soxal doomu aadama ci kaw suuf lislaam da caa àddu lislaam dafa am lu mu ca jàngale waaye am ci ay xutuut yoo xam ni da koo rëdd soññi jullit ñépp ngir ñu jaar ci yaa xam lu jëm ci seen digganteeg seen boroom la waaye lu jëm ci seen digganteeg yonent bi ak alquran waaye lu jëm seen digganteeg ñi ñu bokkal àddina bi di ay jullit ni ñoom ak sax ñi dul jullit ak sax yi nga xam ni dañu bokk ak ñoom àddina bi muy xeeti mala yeeg xeeti jur yi ak yu mel ni xeeti jamaadaat yi garab yeeg gàncax yeeg yépp lu ci nekk lislaam am na nu mu rëddee yu ne ca yooya na nga xam ni noona nga war a taati noona nga war a jottalikoo mbir yooyu ci wàllu jëflante wut ci ay xutuutit yoo xam ni ay ligne yu yaatu la yoo xam ni bu ñu sukkandikoo ci ligne yooyu lu mën a xew ci àdduna doon lu bees ci ligne yooya buñ ko ca nattee danañu xam àtte yàlla ci mbir yu yees yi kon lislaam bàyyiwul dara lépp luy yéwénal dundu nit ki ci mu am texey àdduna lislaam leeral na ko lépp luy tax mu am texey alaaxira it lislaam leeral na ko te ñaar yooyu lëkkaloo goo xam ni kenn mënu leen teqale ndax lii ñu bëgg a waxtaane tey mu doon lu jëm ci xeetu mbay ci xeetu jëflante xeetu investissement ci wàllu mbay lislaam dafa am nu mu ko gisee am ay njàngale yoo xam ni da ko caa tënk sa bopp ci njàngale moomu day tekki tënk sa bopp ci njàngalem lislaam waaye ñàkk tënk ci sa bopp ci njàngale moomu it day wane ñàkk tënk sa bopp ci njàngalem lislaam ci wàll woowu kon lislaam dafa yaatu ni ñu koy faral di waxe rekk jullit bi nga xam ni suñ boroom a ko tudde jullit te baat bi mooy al muslim diine ji tudd al islaam diine jooju di al islaam buñ doon firi baat bi tigi ci wolof jébbalu lay tekki jébbal sa bopp muslim mooy ki jébbal boppam yàlla kon loolu la baatu lislaam di tekki ak baatu muslim ki jébbal sa bopp yàlla nag jébbalu googu lenn rekk lay firndeel mooy ni yow amuloo aw doxin amuloo choix amuloo bëgg-bëgg amuloo looy bañal sa bopp amuloo foo sañ a demal sa bopp amuloo looy bañ a def ak looy bëgg a def lu tut danga koy tënk ci bëggi ka nga jébbal sa bopp ci moom loolu rekk mooy muslim dangaa jébbal sa bopp yàlla
kon amatuloo bëgg-bëgg ci dara, amatoo looy bañ ci dara, lépp rek ni yàlla bëgg ngay doxe, na mu bëgg ngay waxe, la mu bëgg ca ngay tënk sa bopp, la mu bañit nga sorel ko sa bopp. kooku mooy ki jébbalu. kooka nag ngir sunu boroom firndeel sak nangu googu, sa jébbalu googu, na nga war a doxe ci sa dund lépp, dafa am yoon wu mu la ci rëddal. te yoon woowu alquran moo ko làmboo ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sunnaam. lu ci ne rek wax nañu ci, ndax buggul doom aadama di bëggal boppam wala muy bañal boppam. buggul doom aadama bi jébbulu ci moom, buggul mu amal boppam sañ-sañ ci lu muy tànn, ndax yàlla moom rekk a bind te moom rekk a tànn. wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyara. yàlla bind li ko soob te moo tànn ci li ko soob. kon kenn amul sañ-sañu tànn, mooy amoo sañ-sañu bëgg wala ngay bañ, comme ni ko Laxdari waxee ak Jawharun Nafis ca njëlbéen ga. bëgg ngir yàlla, bañ ngir yàlla, sopp ngir yàlla, lépp rek da nga koy delloo sa borom. kon yàlla daf la indil tëggal la sa dundin woowu ci àdduna, ne la nii laa bëgg nga doxe ko ci àdduna en tant que yow mi jébbal sa bopp, yow mi ma jébbal sa bopp. ci wàllu woowa nag tax na même la mu war a lekk ak la mu war a naan, lislaam am nu mu ko ci tënkale. lii dagan na nga lekk ko, lii dagan na nga naan ko. tënk sax ci quantité bi nga war a lekk ak ba nga war a naan. lekk leen, naan leen, waaye bu leen jéggi dayo, bu leen ëppal ci lekk ga ak naan ga. wàllu mbayit ak wàllu jëflante dafay duggaat ci bunt boobu. am noo xam ni sunu boroom da ko jàngale wala jaarale ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu jëflante, ci jënd ak jaay, ci wàllu jëflante, ci wàllu liggéey, ci mbay. lépp rek lislaam tënk na ci loo xam ni doy na ab jullit mu jaar ci ngir mën a wéral istislaamam lillahi subhanahu wa taala. bu fekkee ni wàllu investissement la nag daf ci am yoo xam ni yu cosaanu la, yu yàgg la, yoo xam ni dafa jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. waaye yonent bi mu ñëwee fekk leen ci doxal ñuy doxale noona, mu am ci am njàngale mu ci jàngale. bokk na ci gën a siiw ci xeeti jëflante yooyu ci wàllu mbay, jëflante gu ñu naan almuzaaraa. bu ñu ko doon tekki mën nañ koo tekkee bokk bay, nga xam ni da ngeen di bokk bay. bokk googu nag dafa am nu ko noo xam ni lislaam dafa fekke ñay bokkante di bay, mu am nu ñu daan doxale ci seenu mbokkante googu. mu am yoo xam ni bàyyi na leen ci, waaye am yeneen yoo xam ni daf leen ci indi leen ci yeneeni tawjihaat ak yeneeni orientation. waaye it am na it lu ñuy tuddee almuxaaraza, te loolu buñ ko doon tekki ci wolof mën naa jege lool bokk jëmbat, nga xam ni ay garab, ndax buñ nee muxaarasa rek ci ay garab lay doon yoo xam ni dafay taxaw. ndax arab bu la nee xars, la mu ci jublu mooy garab bu ñuy jëmbat nga xam ni day màgg ba doon garab gu kawe. waaye bu ñu la nee zara, lañu ci jublu mooy loo xam ni mbayum dër, li ñuy tudde ñun mbayum dër, moom la ñu naan az-zara ci al istimaal ci luga al arabiya. kon muzaaraa ci zara googa la jóge, muxaarasa jóge ci xars, jëmbati garab, roose ko, taxawu ko, toppatoo ko ba mu màgg ba meññ, nga xam ni day diire lu yàgg, googa la ñuy tuddal muxaarasa. bu ngeen bokkee nag di ko def, dafa am ay orientation ay tawjihaat yu ci lislaam jàngale ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jullit bi war caa tënku ci wàllu jëflanteem.
bu dee muzaraa it mooy mbayum dër googa it lislaam daf ci am taxawaay am nu mu ko jàngalee mu doon am njàngale moo xam ni njàngale mu yaatu la njàngale mu mucc ayib la njàngale la moo xam ni wor du ca am juyo du ca am waaye it naxante du ca am dëgg la jamono ñëw na ci yooyu am ci ay beesal yu mu ci beesalaat ci xeeti jëflante yooyu waaye teewul jullit bi ak jëflante nu mu mën a demeek saa su ne day fexe rek di ko mën a delloo ci usul yooyu nga xam ni lislaam moo ko sampoon taxawal ko ngir ñu def ko sunu sukkandikuwaay di ci mën a natte lépp loo xam ni xew na bees xam ak daganam ak ñàkk daganam xam ba xam sañees na caa dugg wala ca sañeecu saa dugg bu fekkee ni muzaara la nag ci la ñuy tàmbalee bu ñu la nee muzaara baat bi dafa am te mooy bokk bay dafa am ñaari baat yu mu xaw a nirool yenn saay sax ñu xaw a bokk anam gañ koy defe donte sax ci anam ga lislaam ñëw na am yu mu ci settee am orientation yu mu ci joxe bu dee bii baax na waaye bu dee bii baaxul te fekk anam ya sorewuñu ñaari baat yooyu mooy almuxaabara ak almuxaaqala kon yooyu nga xam ni lépp dafay delluwaat rek ci bokk bay mu doon ñetti baat yoo xam ni seeni maanaa sorewul bu dee muzaaraa nag sharia na mu ko définire na mu ko taarife mooy i'taa'u al-ardi liman yazra'uha wa ya'malu biha muqaabila juz'in min az-zar'i kon muzaaraa mooy jox suuf nit koo xam ni da koy bay jox suuf koo xam ni da koy bay mbayum dër nag liggéey ci te mbay moomu ak liggéey boobu dafay doon luy taxawe palaasu mbay moomu daf ci am pàcc boo xam ni dafay delluwaat ci aji liggéey ji mu doonal ko njariñub liggéeyam payoorub liggéeyam musaara googu mooy rekk nit nga yore sab suuf jox ko nit ne ko ngeen liggéey ci ngeen bokk liggéey ci suuf soosu bay ko loola mooy musaara suuf soosu nga moom nag jox nit ki pour ngeen bokk liggéey ci liggéey googu dafa am nu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamle nu ko sharia tënke incha allah danañu ñëw ci charti jëflante googu waaye balaa ñu ci yegg dinañ yegg ci yoonal gi nga xam ni muzaraa yoonalees na ko mooy bokk bay ndax sañees na ko wala sañeesu ko kay sañees na ko lislaam wane na ngëneel li nekk ci mbay afara aytum ma taxrusuun a antum tazra'unahu am nahnu zaari'uun kon sunu borom ba muy wax ci xéewalam gi mu xéewal mbindeef yi gi mu xéewal nit ñi ci lañuy bay mu ne yéen kat jiw gi ngeen man jël sa pépinière jiw ko waaye fettal ko ci suuf si ba mu génn doonub gàncax di màgg di développer ba yegg ci ngeen man koo jariñoo loola moom munu leen ko moo tax mu ne la ngeen pépinière jël seenu jiw def ko ci suuf ndax yéen a koy màggal ba mu doonub gàncax ba am njariñ ndax yéenay def loola wala man maa koy def gis nga mu askanal leen jiw ga waaye juddul ga ak meññ ga ak saytu ga yàlla ne moom moo koy def moom yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ne antum tazra'unahu am nahnu zaari'un kon wàllu mbay depuis jamono yu yàgg dafa bokk ci métier yi nga xam ni ñoo ëpp solo ci xeeti métier yi nga xam ni nit dana ko
def métier ngir di ci fàggoo dundam, ngir di ci fàggoo aw nekkinam ci àdduna. njariñ la ca nekk ak ful ga nga xam ni pepp ba nga jiw ci suuf la mu la mën a fulal sunu boroom joxe na ci sax misaal, joxe na ci misaal ci alquran ci jëfi ju baax, jëf ju baax joo xam ni day dellu ci al infaq fi sabilillah. yàlla di wane ni masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. yàlla nee na ñi nga xam ni dañuy jël seen alal di ko dépenser ci yoonu yàlla, dépense googu la mu leen mën a jural ci njariñ lu yaatu lu tasaaroo, bu ma ko doon misaal nee na da ko misaale benn pepp boo xam ni danga ko jiw ci suuf. ba nga ko jiwee benn pepp ba sax dal di jur lu toll ci juróom-ñaari sumbul mooy tiis bi, góob bi mu fecc juróom-ñaari góob bu nekk am téeméeri pepp, kon mu doon juróom-ñaar téeméeri pepp la sa benn pepp boobu jur. mu ne jëf lu baax surtout al infaq fi sabilillahi mu ne boo ko defee day niru loolu, ndax yàlla dinay ful jëfi doom aadama ju baax surtout lu jëm ci wàllu al infaq. benn bi yàlla dina koy ful gën jaa néew fukk, waaye mën na koo ful ngir sellal ga ba mu yegg ci juróom-ñaar téeméer. kon loola lépp yàlla buy misaal lu muy misaale rek day doon min al masalil a'la walillahi al masalul a'la. kon bu jëlee jëfi infaq fi sabilillahi di ko misaale mbay boo xam ni pepp boo xam ni nit ki da koy dugal ci suuf si, mu koy misaale loolu kon day wane ni jiw akub mbay lu sharia yoonal la, waaye yemul ci loola sax dafa bari ay ngëneel. kon wàllu mbay yaa xam mbayum dër la, yaa xam mbay la moo xam ni ci wàllu garab la, mbay meññit la, boroom xam-xam yi li tax ñu ne dafa bokk ci furudul kifaaya, fardu kifaaya la, farata la boo xam ni dafa war ci baykat yi wala ci lenn ci xeet yu ñu taxawe ko. bu ñu ko taxawewul ñépp bàkkaaru, waaye bu ñu ko taxawee taxawaay woo xam ni nit ñi danañu mën a am lu ñuy dunde, bu boobaa dem ca tool ya wàcc na ñenn ñi. moo tax boroom xam-xam yi ne dafa war ci kilifa gi, mooy buuru dëkk réew mi, war na ci moom muy forcer nit ñi. bu ñépp nee na leen mbay, dafay war ci moom mu forcer ñenn ñi ngir ñu xàllal leen ay tool, wutal leen ay jumtuwaay ngir ñu dem bay. kon loola mooy dayoom, wàllu mbay loola mooy dayoom ci lislaam. bokk na ci ay ngëneelam xadis boo xam ni ñëw na ci muslim, ñu jële ko ci anas ibnu malik mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min muslimin yaxrisu xarsan aw yazra'u zar'an fa yakulu minhu tayrun aw insanun aw bahimatun illa kaana lahu bihi sadaqa. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu ne, jullit du bayum mbay, yaa xam mbayum jëmbat la, mbayu garab la, wala mbayum dër la, picc romb fa jëfandikoo ca, wala doomu aadama romb fa jëfandikoo ca, wala bàyyi may jëfandikoo ca, lu dut ni loola yooya jëfandikoo yàlla dala koy bindal ni sarax la. nga gis ni suñ borom dafa préciser ma min muslimin, waxul ma min insaanin. li waral loolu masalu alladina kafaru amaluhum kasarabin biqiatin yaxsabuhu dham'anu ma'a. seen jëf du leen njariñ ñoom ñi doonut jullit. wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura. moo tax yonent préciser ni jullit mbayam la mu ca lekk ak la ca ñeneen lekk lépp sunu borom da ko cay bindal yool, donte sax bàyyi maa ko lekk wala picc. kon loola dafay wane ni am mbay, yaa xam borom tool bi la ki moom, wala yaa xam surga ba fa ne la,
wala yaa xam kamu ko bokkanteel la ñu koy liggéey ñoom ñépp dañuy dugg ci ngéneeli sarax yooya. kon bokk na ci ngéneel la liy wane it mashru'iyatul muzaaraa mooy bokk bay investissement ci wàllu bay nga bokk kook nit liggéey ci bokk na ci lay fi wane ni sharia daka yoonal mooy xadiisu Abdullah ibni Omar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama aamala ahla xaybar ala shatri ma yaxruju minha mu ne yonent bi kat jëflante woon naag waa xaybar bi lislaam dem xeex xaybar ba gañe leen comme ña nga xam ni ay ahlu kitaab lañu am na lu ñu leen may te mayuñu ko woon yéefar yi nga xam ne ay jaamukatu xërëm lañu mooy xatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saaxiruun joxe jizya mooy galak mooy impôt doon ko joxe loola mayoon nañ ko yahuud yi ak nasaara yi am nañu ne ak majuus ya nekkoon hajara ñooñu rek lañ ko mayoon imma dugg ci lislaam wala ñu xeex ak ñoom wala ñuy joxe galak kon ci kaw loolu xaybar ba fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ubbee te ñu doonoon ay baykat yu mag a mag a mag surtout ci wàllu tàndarma kenn ëppalewuloon leen woon tàndarma ci jamono jooju boo demee ci waxi Hassan ja ala inna man yuhdil qasaida nahwana ka mustabdi'in tamran ila ahli xaybara ne ku ñuy jaay mën a way daa mel ni kuy dem xaybar di leen jaay ni maa bari tàndarma kon barabu bay la woon xaybar mook Madina nag entre 70 ba 80 kilomètres la ba fa yonent bi ubbee xare xaybar ba noppi ba noot yahud ya fa nekkoon daf leen fa bàyyi ci ndigalu sunu borom bàyyi ga mu leen fa bàyyi nag ci chartu lañu fay bay ñu séddoo kook moom moo tax Abdullah ibn Omar ne yonent bi sallallahu alayhi wasallama jëflante naag waa xaybar ci genn wàllug la tooli xaybar daan génne ci mbayum dër ak ci meññent min zar'in aw thamarin bi shatri ma xaraja minha min zar'in aw thamarin kon loola la dexelante woon nag waa xaybar ba taxoon mu wàcc leen ca seen kër ya ak seen dëkk ba ak seen tool ya noona la ñu continuer ci jamonoom ba ci jamonoy Abu Bakr ba ci jamonoy Omar doog leen génnee ñëw na ci beneen riwaaya muy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam a'ta xaybar al-yahuuda ala an ya'maluha wa yazra'uha wa lahum shatru ma xaraja minha bàyyi na leen ak tool ya bàyyi leen ak xaybar pour ñu liggéey ca mbay ca mbayum dër lu fa génne genn wàll ga jullit ñi moom ko lislaam moom ko kon yazra'uha jooju mu wax dafay tegtaleen yonent bi sallallahu alayhi wasallama joxe na ndigal autorisé na waa xaybar pour ñu bay mbayum dër waaye ci kaw ni lañu fay bay ñu bokk kook moom kon loolu ndigal la te lañu fa daan bay booba mbayum dër la ak tool yoo xam ni ay meññeent ñoo fa nekk lu mel ni tàndarma at mu jot nag Abdullah ibnu Rawaha la daan yónni moo daan dem ñu xayma lañu am genn wàll ga ñu jox ko mu indi ko Umar ibnul Xattaab it daan na jëflanteeg gox ya nga xam ni lislaam da ko daa ubbi daan na jëflanteeg ñoom ci wàllu woowa xaybar daa wéy ak ñoom doonte mujj gi génn na leen waaye yeneen gox yi nga xam ni lislaam dafa yegg ñoñ gox yooya doon ay ahlu kitaab Omar daf leen bàyyi woon jëflanteeg ñoom na yonent bi sallallahu alayhi wasallama doon jëflanteeg waa xaybar ba bokkoon na ci li mu leen daan wax moom Omar ne leen bu fekkee ni maa leen jox jiw daf leen indi loon charte ne leen wa in jaa'u bil badri wal baqari wal xarfi min indihim fa lahum thuluthaan wa li Omar as-sulus wa in jaa Omar bil badri min indihi fa lahu shatru Omar daan leen wax ni bu fekkee ni yéen a indi jiw nag ya fay liggéey yéen a ko indi
mbay ma yéen a ko def bu boobaa sulusayni 2/3 yi yéen a ko moom 1/3 bi rek ngeen di indi baytil maal waaye bu fekkee ni maa leen jox jiw bu boobaa lu mën a meññe foofu genn wàll gi ngeen di jël genn wàll gi ñu indi ko ci baytil maalil muslimin loolay day firndeel ni wàllu jëflante ci wàllu woowa lu lislaam yoonal la ba tey ñëw na ci Buxaari ñu jële ci Abu Jaafar mu ne maa bil madinati ahlu bayti hijratin illa yazra'una ala thuluthi wa rubu nee na Madina amul genn kër surtout ñi nga xam ni ay muhajirun lañu lu dut ni daan nañu am ñu bokkal bay nga xam ni bu ñu bayee ba noppi ñi séddoo imma sulus wala rubo Ali ibn Abi Talib it daan na jëflante googu Saad ibn Malik naka noonu Abdullah ibn Mas'ud Umar ibn Abdul Aziz Al-Qasim ibn Muhammad Urwat ibn Zubayr ak waa kër Abu Bakr as-Siddiq waa kër Umar ibn al-Khattab ñoom ñépp daan nañu jëflante ci wàllu muzaaraa amul kenn koo xam ni toxale nañu ci moom ci saxaaba yi mu wax ni muzaaraa sañeesu ko kon loolu mooy wane ni wàllu jëflante ci wàllu bokk bay lislaam lu mu yoonal la yonent bi def na ko saxaaba yu mag yi def nañu ko lu siiwoon la lu ñu xamoon la ci seen biir tomb bi ci topp mooy wàllu contrat ci wàllu bokk bay bu fekkee ni contrat la fas gi ñuy fasante deelante gi ñuy deelante ci wàllu mbay fasante ga dafa am ñaar yu mu niroo am na ci boroom xam-xam yoo xam ni dañ koo niroole dañ koo boole ci wàllu musharaka sharika nga xam ni dafa mel ni société la rek ngeen bokk société di ci liggéey ku ci nekk la nga participer bu bénéfice ba ñëwee pourcentage bu tolloog sa participation ci ngay am moom ngay jot am na ñu ko nirooleeg sharika waaye am na ñu ko nirooleeg tamit ijaara mooy wàllu luwe nit barab pour mu liggéey ci wàllu location am na ñu ko niroole loolu wala jëlub surga mu liggéeyal la am na ñu ko niroole loolu ñi nga xam ni nag ñoo ne sharika la loola mooy mboolem maalikiya yi waa mazhabu Malik nee nañu muzaaraa ci sharika la bokk moo tax boo demee ci téere Malik yi ñu ca bari sax duñ ko wutalu buntu xaas dañ koy dugal rek ci buntub sharika donte mutaaxiruun yi am nañu koy ber waaye buntu sharika lu bare bari ci mutaqaddimul malikiya ci buntu boobu dañ koy dugal ndax nañ jàpp ni rek sharika la kon sharti sharika sharti bokk sharti société mooy tegu ci wàllu muzaaraa bu fekkee nag shartu sharika la bu fekkee ni sharika la kama huwa as-sahih inda al-malikiya kon pacte la boo xam ni façon la goo xam ni du doon lu war ci ku nekk tënku ci du doon lu war ci ku nekk tënku ci lu dul bu fekkee ni jiw nañu ba noppi bu ñu xasee jiw tool bi dëppoo ngeen ci na ngeen cay jëflantee bu ngeen xasee pépinière xasa jiw rek bu boobaa charte ya bu boobaa aqd ba tegu na ci kaw ndodd ku nekk ci yéen ñaar yéen ñi ko séq waaye feek jiwagu leen aqd ba kon fasoogul waaye ñi jàpp ni ci ijaara lay dugg ñooñu bu ngeen ko xasee wax ba tënk rek bu boobaa mbir ma fasu na waaye comme la ñu yitteel fii mooy li madhabu Malik joyal li waa madhab yépp jàpp mooy ni sharika la kon dañuy tënk rek li aju ci wàllu muzaaraa googu ci anam gi nga xam ni noonu la ko anam googa la ko madhab bi jànge moom la ko madhab bi jàngalee ñu waxoon ni balaa ñuy dugg ci détails yi lu jëm ci wàllu dafa am ñaar yu mu niru te am détails yu sew yu leen wuutale mooy almuxaaqala ak almuxaabara ñëw na ci xadiisu jaabir muy wax ni naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallama an ilmuxaabarati
wa an il muzabanati wa an bay'i thamari xatta yabduwa salaaxuha mu ne yonent bi dafa am yu mu tere yooyu mu tere nag mu tudd ci ñaar benn bi ñu naan ko mu xaabara benn bi ñu naan ko mu xaaqala comme ñaar yooyu nag mooy ñaar yi niroog muzaaraa danañu taxaw ci ñaar yooyu tuuti bu fekkee ni mu xaaqala la baat bi mi ngi jóge ci alxaql te xaql mooy toolu dër Malik nee na mu xaaqala hiya kiraa'u l ardi bi taami bil xintati aw bi kayli taamin aw idaam Malik nee na loola yonent bi tere te mu tudd almuxaaqala nee na lañu ca jublu mooy nga jël sa tool sa suuf jox ko nit luwe ko waaye bu ko bayee la mu lay fay ca la mu bay lay jóge bu bayee ba noppi la mu lay fay ca mbay ma lay jóge kiraa'ul ardi bi taam nga luwe sa tool kan ko luwe di ca liggéey waaye la mu lay fay ca tool ba lay jóge ca lay ñore ca tool ba loola la lay fay yaa xam lu muy peese la yaa xam ñam la yaa xam lu mu mën a doon bu boobaa mooy mu xaaqala gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere jaabir di waxati ni almuxaaqala an yubaa alxaqlu bi kaylin min altaami maalum nee na muxaaqala mooy nga jël sab tool joxe ko an yubaa bi maana an yukra mooy nga jël sab tool luwe ko waaye kan ko jox nag ci sartu la mu fay meññele ñam wa fay meññe ca loola la lay jox yaa xam rubu bi la wala sulus bi la wala yu mel noonu ci la ngeen dëppoo nee na loolu mooy almuxaaqala loola nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tere comme ni ko jaabir ibnu abdillahi waxe daganul cib jullit mu jëflanteeg ab jullit wala mu jëflanteeg ku mu mën a doon ci façon yi jëflante googu kon muxaaqala gis nga ni mu xaw a niroog muzaaraa danañ comme ni ñu ko waxe léegi jëflante la sharika la waaye gii lañu lay fay mooy li tool bi di meññ ca loola lañ lay fay yow da ngaa joxe sa suuf rek dem toog jàpp sa njàmbur waaye bu fekkee ni da ngaa joxe sa suuf ñu fay la xaalis wurus wala umla bu mu mën a doon bu boobaa génn na ci buntu almuxaaqala moo tax bi Raafi ibnu Xadiij ba mu waxee ni nahaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kiraa'il ardi Hanzala mi solo ci moom di taalibeem da ko wax ni abi dahabi wal waraqi fa qaala amma bi dahabi wal waraqi fala ba'sa bihi Raafi ibnu Xadiij bi mu solo xadis bii Jaabir solo moom tamit ne yonent bi tere na ko Hanzala da ko laaj ne ko ndax dafa tere luwe ko xaalis wala wurus Raafi ne ko bu fekkee ni xaalis ak wurus la day loola aayul kon façon yi jëflante bi mooy muxaaqala bu dee muxaabara comme ni ko fuqahaa u madhab bi waxe hiya al muamalatu ala al ardi bi ba'di ma yaxruju minha ala an yakuna al badru min al aamil muxaabara moom mooy nga am sa suuf jox ko nit pour mu liggéey ci ngeen séddoo waaye kan ko jox mooy joxe pépinière bi mooy indi jiw wi gis nga ni mu amee différence kee da nga ko joxoo ko dara suuf si nga ko jox ngir moom mu liggéey ci la mu fay jële mu fay la ci sulus wala rubo kii nag da nga ko jox suuf si ngeen bokk ko liggéey ci waaye moom mooy joxe pépinière bi jox ko suuf mu joxe pépinière ngeen séddoo mbay ma gis nga xaw na ni roog bele waaye wuute na tuuti kii suuf si nga ko jox sa yoon nekku ci moom mooy xool rek loo ca bay daal maa ci maa moom sulus ba wala rubo ba kii nag da nga ne ko nag am ñu bokk bay waaye yaay joxe jiw bu booba la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere moom tamit tudde ko almuxaabara moo tax jaabir di waxati ni almuxaabara
fal ardul baydaau yadfauha arrajulu ila arrajuli fa yunfiqu fiha thumma yaxudu min athamar googa la tuddee almuxaabara. kon nii ko Malik firee noona it la ko Jaabir firee noona nag la ko Raafi ibnu Xadiij firee kon loolu mooy muxaabara. loola nag dafa wuuteeg almuzaaraa ndax muzaaraa yonent bi moo ko njëkk a def moo ko yoonal saxaaba yu bari ridwanullahi alayhim it def nañu ko. kon muzaaraa ak muxaabara ak muxaaqala baat la yu jege waaye wuute na ndax bu jëkk ba lu ñu yoonal la waaye ñaar yu mujj yi sharia da ko tere ndax nag ak wor da caa am naxante da caa am moo tax sharia tere ko. waaye it jaay ñam nasiatan taam bi taamin nasiatan daf caa am jaaye ñam ni moom te du doon yaddan bi yad daf ca am te bu boobaa loola it dafa bokk ci yee ñuy tere. bu fekkee ni nag kiraaul ardi la jël suuf luwe ko ñëw na ci xadis ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni Jaabir di wax ni naha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an kiraayil ardi wa fi riwayatin man kaanat lahu ardun falyazraha aw liyamnaha axaahu fa in aba falyumsik ardahu mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi dafa tere ku luwe suuf. mu ñëw ci beneen riwaaya mooy ni képp koo xam ni am nga suuf na nga ko bayal sa bopp wala nga jox ko ku ko mën a bay te bu ko ko jaay bu ko ko luwe. bu fekkee ni nag lànk nga doo ko bayal sa bopp te doo ko joxe gratuitement bu boobaa na nga téye sa suuf. loola ñëw na ci xadis waaye teewul boroom xam-xam yi wax ni xadis boobu nahyu gi lañ ca jublu mooy nahyu irshaad rek ak nahyu goo tere goo xam ni ngir jubbanti rek wax la li gën nga def ko waaye doonul nahyu goo xam ni tere goo xam ni tere rek araamal la du lu araam waaye dañoo sopp rek boo mënee bay nga bay boo mënut bay nga jël sa suuf jox ko ku ko mën a bay mu bay ko. kon lu ñu sopp la rek nga def ko waaye terewuñ la tere rek xaraamal ci nga luwe sa suuf ndax ku nekk sañ ngaa luwe sa suuf. loola kon njàngalem yonent bi la lil irshaad. jël suuf nag ba tey luwe ko ñam comme ni ñu ko waxe woon mooy muxaabara moom dafa xaraam bi ijmaa aw bi ittifaaq aw bi ittifaaqi ulamaa il madhab. bu fekkee ni nag wàllu muzaaraa la waxoon nañu sànq ni dafay dox ci diggante ñaari mbir imma mu doon sharika wala mu doon ijaara mu doon loo xam da ngeen associé ngir liggéey ci wala da nga ko abal da nga ko luwe wala nga jàpp ko surga. bu fekkee ni muzaaraa la comme ni ñu ko waxee nga xam ni dafa bokk ci xeeti sharika yi la shakka ni l'islam da ko wutal ay charte yoo xam ni bu fekkee ni ñaar ña cay jëflante tënku nañu ca rek bu boobaa du am genn daan gu cay am. bu boobaa day doon lu dagan loo xam ni lu jullit bi sañ a def la mook mbokkub jullitam lu jullit sañ a def la mook mbokkub jullitam. kon ba tey ci wàllu woowu muzaaraa comme ni ñu ko waxe woon dafa mel ni nga jël sa suuf mooy nga jël sa suuf bokk kook nit ngeen bokk liggéey ca. sunna si rote jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu woowu mooy ngeen tolloo yemoo ci wàllu jëflante waaye ngeen tolloo yemoo it ci li nga xam ni mooy génne ci suuf soosu yéen ñaar wala yéen mbooloo mi nga xam ni yéen a bokk di liggéey ci suuf soosu. benn bi ci jëkk mooy suuf si amub cëram waaye li nga xam ni mooy jumtuwaay yi am seen cër liggéey bi it am cërub boppam. kon suuf si day am xiima ci misaal
bu dee téeméer la liggéey bi it am xiima mën na doon téeméer jumtuwaay yi am xiima mën na doon juróom fukk loola mën na nekk su ko defee ku ci nekk li doon xiima yi sa cër bis buñ demee ba yegg ci njariñ li ci meññit mi ci récolte bi ku ci nekk nisba pourcentage ba nga amoon ci dépense yi pourcentage bu toll noonu moom ngay amaat ci li nga xam ni mooy bénéfice yi ngeen am kon képp koo xam ni ci wàllu takaalifi financement bi lépp lu tolloog sulus nga ci defoon kon ci bénéfice ba da nga ca am lu tolloog sulus mooy ñetteel bi xaaj képp koo xam ni da nga participer woon lu tolloog rubo un quart ci bénéfice ba di nga ci am lu tolloog un quart naka noonu bu fekkee ni yéen ñaar ñi nga xam ni yéen a séq liggéey bi kii dafa moom suuf ba pare am lu mu joxe ci jiw ak jumtuwaay ka ca des am lu mu joxe ci jiw ak dooleem doole yi nekk ca tool yi di liggéey bu boobaa mënees na ne ku ci nekk am na genn wàll goo joxe ci liggéey ba ndax moom dooleem mooy tolloog suuf si nga joxe yow waaye pépinière ba ngeen def muy jiw wi joxe nga genn wàll moom mu joxe genn wàll kon bu boobaa séddoo ga day doon alal munasafa moo tax boroom xam-xamu madhab bi wax la ni anam ga gën a mat gën a mucc ayib ci anami muzaaraa mooy ñaar ñi bokkante nañu tolloo ci lépp ci misaal ñu jiw bi ku ci nekk joxe genn wàll liggéey bi it tegu ci seen kaw ñoom ñaar suuf si it xiima gi it ñu séddoo ko bu ko defee bénéfice bi bu ñëwee ñu séddoo ko ci digg bi bu fekkee ni nag ki nga xam ni moom suuf moom rek waaye jumtuwaay yi moo ko moom jiw bi mu séddoo ko ki nga xam ni mooy ki nekk ci tool yi kooka liggéey ci tool yi loola it baax na waaye buñ ci dëppoo ci ala sulus aw ala rubu aw ala nisf boobaa it xeeti mu anamu musaaraa googu dafay dagan te dafay doon loo xam ni lu wér la bu fekkee ni nag da ngeen def musharaka da ngeen def sharika bokkante waaye nag ci biir contrat bi mu am ci lu ngeen wuutale ca na ngeen di séddoo bénéfice ba bu boobaa loola mën na indi yàqu-yàqute ci jëflante booba mën na indi jëflante bi lislaam du ko reconnaître ci misaal bu fekkee ni dépense yi ngeen dépensé yéen a ca tolloo bu fekkee ni liggéey ba yéen a ca tolloo waaye kenn ki sartante kenn ki ne ko waaye nag bu ñu tolloo ci bénéfice ba man maay jël ñaari ceer yi bu boobaa jëflante boobu dafay yàqu muzaraa googu lislaam du ko reconnaître wala bu fekkee ni lañu dépensé dafa wuute waaye ka nga xam ni moo gën a néew la mu dépensé sartanteeg ka ëpp la mu dépensé ne bis bu ñu tolloo ci bénéfice ba ñooy tolloo la ñuy séddoo bu boobaa it charte ya dafay yàqu lu dul bu fekkee ni ñaari anam yooyu ku ci nekk da koo defe ci sa coobare bu boobaa sharia mën na ko nangu mën naa wér bokk na ci charte yi jëflante ci wàllu musaaraa ba tey mooy jiw bi mënut a taxawee palaasu suuf si jiw bu mu taxawee palaasu suuf mën naa joxe suuf yow nga joxe jiw ba noppi nekk ci tool yi liggéey bu boobaa musharaka googu du wér kon bokk na ci charte yi mooy ni jiw bi ñu war a jiw ci tool yooyu bu mu nekk loo xam ni mooy janoog suuf si boroom suuf si joxe kon jiw bi
imma ki nga xam ni moom suuf si joxe jiw wala mu joxe genn wàllu jiw kii nekk ci tool yi liggéeykat bi joxe genn wàll ga ca des bu boobaa dana dagan waaye bu fekkee ni kee daa joxe suuf liggéeykat bi joxe jiw bu boobaa jëflante ba du dagan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa tere façon yi jëflante gu mel noonu lan moo tax mu tere ko ndax ak wor da caa am wala xab na naxante da caa am muxaatara da caa am risque da caa am te lu risque fës rek l'islam da koy bañ ci wàllu jëflante misaalam yow sa suuf nga amee suuf si jógewul palaasam te dara yàqu ko ki nekk ci tool yi liggéeykat bi moom dooleem la am ak jiwam bu joxee jiwam ba pare liggéey ci dooleem la mu doon liggéey mu jëw la baax bu boobaa mën naa ne mu xaatara am na ci risque am na ci boo looloo tax lislaam tere ko bokk na ci xeeti muzaaraa yi nga xam ni lislaam da ko daganal juróomi façon yi sharika ci wàllu mbay ci wàllu jëflante ci mbay am na juróomi façon yoo xam ni mooy juróom yi tënk façon yi dagan ci wàllu woowa bi ci jëkk mooy ñoom ñaar ñi nga xam ni ñoo bokk wala mbooloo mi bokk jëflante muzaaraa googu mbooloo moomu li ñu génnee ñu bokk liggéey bokk li tolloo lañu génne ci wàllum jiw waaye dépense bi ñu defit ñu tolloo ko ba pare bokk suuf sa ñaar ñi ñoo bokk suuf si bokk di liggéey ci tool yi waaye it bokk tolloo lañu def ci jiw tolloo lañu dépensé yaa xam suuf si ñoo bokk moom ko wala suuf si dañoo bokk luwe ko bii mooy anam ga ca gën mooy bi nga xam ni ijmaa wala ittifaq am na ci ni façon bii moom wér na ñaar ñi ko séq luwe suuf wala bokk moom suuf bokk di liggéey ci tool yi tolloo lañ ca def ci jiw tolloo lañ ca dépensé bu boobaa lépp luñ ca am dañ koy séddoo ca digg ba bii mooy façon bu njëkk bi ñaareel bi mooy boo xam ni ñoo bokk suuf si ci moomeel wala ñoo bokk luwe ko waaye kenn ki moo joxe jiw ka ca des mooy liggéey ca tool ya bu boobaa façon bii it dagan na lislaam nangu na ko ñu bokk luwe suuf wala bokk moom suuf kenn ki joxe jiw ka ca des liggéey ca tool ya joxe dooleem façon bii moom lislaam nangu na ko ndax xiimay liggéey ba mooy tolloo xiimay jiw ba kon bii mooy ñaareelu façon yi muzaaraa gi nga xam ni lislaam nangu na ko wala madhab bi nangu na ko ñetteel bi mooy boo xam ni suuf si ak pépinière bi kenn ko moom liggéey bi ak jumtuwaay ya ñuy liggéeyee keneen kee ko moom bii tamit lislaam nangu na ko kii moom suuf moom pépinière kii ci des moom jumtuwaay ba pare nekk ca tool ya di liggéey bii tamit ndax bu boobaa jumtuwaay yi dafay janoog tool yi waaye liggéey ba dafay janoog jiw wa kon bi mooy ñetteelu façon boo xam ni lislaam nangu na ko ñeenteel bi mooy bu fekkee ni suuf si ak lenn ci jiw ba kenn kaa ko moom keneen ki liggéey a ko war te moom tamit genn wàllu jiw ba bu boobaa façon bii tamit dagan na charte nag ku ci nekk la nga ca am nisba bi nga ci war a jël pourcentage bi ñu définir ko tënk ko bu ko defee bis bu séddoo bénéfice ya wala taxsil ga jotee ñu bañ a wuute bañ a juuyoo juróomeel bi mooy masala bi ñuy tuddee masalatul xammaas
xamaas moom mooy masala mu siiw la ci madhabu Malik te mooy bu fekkee ni kenn ki liggéey la am liggéey rek la man amul tool amul jiw liggéey daal la man waaye keneen ki yor na tool yor na jiw yor na jumtuwaay su ko defee ñu def sharika kii indi la mu moom suufam ak jumtuwaayam ak jiwam kii jël dooleem ak liggéey dal di koy def ca liggéey ba bu boobaa nag ñu waxtaan it ba tënk ci rubo wala ci sulus wala ci loo xam ni dëppoo nañu ca kon juróomi xeeti muzaaraa yii mooy yi nga xam ni lislaam jàng wane na ko nangu na ko surtout madhabu Maalik it jàngale na ko ne yii moom boo ko defee dagan na ndax la ñuy ragal di ko daw ci wàllu naxante ci jëflante façon yii moom dana ca mucc ci bu fekkee ni tënku ngeen ci ay chartam bokk na ci anami sharika yoo xam ni lislaam da ko tere mooy bu fekkee ni yemoowu leen ci tolloowu leen ci wala am muxaatara gu ci am naxante gu ci am worante goo xam ni daf caa am googa dañ ko tere muzaaraa nag contrat bi bu xasee fasu kañ lay dakk loola it boroom xam-xam yi wax nañu ci bi ci jëkk mooy bu fekkee ni muzaaraa gi jëflante googu te mooy bokk bay bu fekkee ni dem nañu ba tàbbi ci te wax nañ ni lay tax fasante ga di wér mooy bu ñu xasee jiw loola moom tegu na ci ndodd ku nekk ci ñoom ñaar ci wéyal ko bu boobaa ñu fasante ba noppi ba jiw ba ci digg bi am ci xeeti ñu seetlu ni am na ci biir jëflante bi loo xam ni dafa yàqu baaxul dafa wuuteeg charti muzaaraa moo tax bu muzaaraa amee am lu ci wuuteeg charti muzaaraa gi bu boobaa dañ koy firi bu fekkee ni jiwaguñu waaye bu ñu jiwee ba noppi ba meññit bi ba mu commencé meññ bu boobaa it dañ koy firi ku ci nekk la nga ca moom nga jël ko mbay ma la ñu jot a bay liggéeykat ba moo ko moom waaye bu ko defee day mel ni ku ñu luwépp suuf bu noppee mu fay kële nga xam ni moo moom suuf sa mu fay kële nga xam ni moo moom suuf sa kon muzaaraa bu fekkee ni kii nga xam ni dafa nekk ci tool yi liggéey ci ba ci biir mu dagg liggéey ba it dem bu boobaa ki nga xam ni moom mooy sharikam ki mu bokkanteel sañ naa yeggalil boppam liggéey ba sañ naa wut keneen ku koy yeggalil liggéey ba su ko defee bu kële del si waatee ñu xayma la mu ca liggéey yoon ñu fay ko ko wala bu fekkee ni dafa bëgg a continuer liggéeyam mu continuer liggéeyam ku bees kii ñu dugal ci liggéey bi ñu génne ko xool diire ba mu fa def ñu fay ko la mu jot a def ki nga xam ni moom mooy nekk ci tool yi di liggéey ci sharika bi kooka it bu demee bay bëgg a bàyyi liggéey ba ngir am gàllankoor sañ naa indi ku koy wuutul boppam ku koy wuutu ci liggéey ba kooku wéyale la mu doon liggéey waaye ci sharti borom liggéey ba nangu ko bu borom liggéey ka mu ko siqal bu nangoo baax na bu nanguwul moom moo gën a yell ci indi koo xam ni mooy taxawe liggéey ba waaye du tee kee nga xam ni moom la amaloon contrat bi dana ko fay lu tolloog la mu ca liggéeyoon kon wàllu muzaaraa ci gàttal ak ci li xaj ci waxtu wi façon yi muzaaraa yii la lislaam nangu waaye geneen muzaaraa goo xam ni def nga ko te fekk tënkuloo ko ci charte yi bu boobaa mën ngaa dugg ci loo xam ni day sofaanoog li nga xam ni moom la lislaam jàngale ci wàllu jëflante te wàllu jëflante jaam bi li mu ko ware mu tënku ci ndigali sunu boroom ci jaamu ko noona la ko ware it mu tënk boppam ci ndigali sunu boroom ci doxe
na sunu borom bëgge mu doxe ko ci wàllu jëflanteem ci wàllu lépp loo xam ni da ko concerné ci dundam. kon loola moo aju ci muzaaraa. bu fekkee ni muxaarasa nag te ñu waxoon ko ca njëlbéen ga mooy wàllu bokk jëmbat ay garab. bu dee xars ci garab guy màgg la nga xam ni day diire balaa muy meññ, lu mel ni garabu mango, lu mel ni garabu darkase, lu mel ni garabu tàndarma ak xeeti garab yooyu, lu mel ni pomme ak garab yi am ci réew mi te nit ñi, lu mel ni mandarine, lu mel ni orange, yooyu nga xam ni da nga koy jiw di ko saytu di ko taxaw mu def ab diir mu doog a màgg nga doog cee mën a jariñu. loola la ñuy tuddee almuxaarasa, façon yi jëflante googu. muxaarasa nag ci istilaax comme ni ñu ko waxee mooy def accord dëppoo ci wàllum mbay moo xam ni mbayum garab yoo xam ni garab yuy màgg la, ni ki garabu màngoog garabu tàndarmaak xeeti garab yooyu. moom tamit dafay dugg ci buntu asharika, te moom mooy yore sa suuf jox ko keneen pour mu jiw ci jëmbat ci ay garab. loola muy jëmbat nag ci ay garab nga xam ni daf cay am lu mu cay moom ca garab ya ak ca meññit ma, da cay am wàll ci garab ya. junni taatu garab ngeen jiw, moom rubo bi muy ñaar téeméer ak juróom fukki garab ya. kon muxaarasa mbay la moo xam ni garab yuy samp yuy taxaw la, waaye kan ko jox yow mi moom suuf pàkk bu dara nekkul, jox nit ki mu jëmbat ci ay garab yooyu charte mu am ca wàll, yewit nga am ca wàll, wala ngeen bokk lépp, bokk meññit ma, bokk garab ya, wala mu am parti boo xam ni moom moo koy féetewoo, am parti boo xam ni yow yaa koy féetewoo. loola it lislaam daganal na ko, waaye ci ay charte yooyu benn mooy liggéey boobu benn dafa am ñetti anam. benn bi mooy ijaara mahda, nga xam ni da nga koy jox comme surga mu liggéeyal la ca, loolu ci anamu muxaarasa la bokk. wala mu doon muxaarasa ala wajhi aljool, muxaarasa goo xam ni day mel ni da nga koy wax ne ko bayal jëmbatal ma sama tool bii, saytul ma ko ba bu garab yi màggee ba toll ci barab sàngam ma fay la. imma la nga koy faye doon ci jëmmi garab ya mu doon garab yu samp yu taxaw nga xam ni benn pàcc ba moo koy moom, bu boobaa ci buntu joxlu lay dugg, mooy ku ma defal nangam ma fay la nangam. am na ci muxaarasa goo xam ni ci maanaa sharika la. kon ñetti façon yi muxaarasa yooyu ñoo am. muxaarasa goo xam ni ijaara mahda la, da nga ko luwe mu nekk ci di ca liggéey, mu am ci loo xam ni day delluwaat ci yow, wala mu doon loo xam ni da nga ne boo ma jiwalee junni garab danaa la fay nangam. loola dagan na, ndax bu ngeen fàttalikoo ci taarix Salmaanul Farisi loolu la jëflante woon ak ay njaatigéem ca yahud ya pour ñu goreel ko, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññi saxaaba yi pour ñu jàppale ko pour mu mën a taxawal 300 garab yooyu. kon muxaarasa ci wàllu garab la yoo xam ni garab yuy taxaw la. muxaarasa googu nag dafa am it ay charte ya mooy ni ki nga xam ni mooy ki moom suuf sa ak ki nga xam ni mooy kii liggéey ca tool ba ñu dëppoo ci nisba boo xam ni nisba bu ñu xam la ko wutaleeg lële nag mooy ni lële war da caa yomb, mooy wàllu mbayum dër. ndax mbayum dër yatajaddat day yees saa su ne, day am ay saison, moo tax du mën a nekk nga faye ci li nga xam ni moom ngay bay. loolu bu mu te doon charte ba. waaye bii nag garab la yuy taxaw, nga xam ni bu fekkee ni taxaw na nga jox ci liggéeykat ba pàcc boo xam ni moom moo ko cay moom, loola day continuer di ko jariñ ba nga xam ni àqu liggéeyam dara du ca ñaqam dara du ca rot. kon charte ba ci gën a am solo
mooy ni kii nga xam ni mooy jëmbat luy garab wala def sharika bokkante nit di jëmbati garab bu fekkee ni kooku ajiir la wala muy joxlu la dañ koo sas mu def ko bu noppee ñu fay ko bu boobaa kooka waruta laaju payoor lu dul ni garab ya dafa sax ba toll ci dayo boo xam ni yaakaar nañ ni lii kat dana wéy wala mu doon loo xam ni dañ koo sartante da ngay taxawu garab yi ba keroog muy ko mu tóor wala bu keroog muy meññ bu boobaa joxlu ba nga xam ni da nga ko wax ni boo ko defee ma fay la nangam bu boobaa payoor ga foofa lay waree kon ala kulli xaal dafa mel ni ñun ñuy junj ni waxtu wi mat na tem la boo xam ni dafa yaatu ndax ñetti pàcc yi bu ci nekk da nga ciy mën a cof rek munoo ci wax lu yaatoo yaatu te modérateur bi mi ngi ñuy wax ni waxtu wi mat na kon ñu ngi delluwaat des na 5 minutes waaw kon bu ñu doon tënk rek mooy xeeti jëflante yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da ko am nu mu ko jàngalee comme ni ñu ko waxee ci njëlbéen ga jamono nag bi mu ñëwee indi ay façon yi jëflanteem ci wàllu woowa li nga xam ni mooy li war jullit bi mooy lu ca ne ca yooya bu cay dugg na ca dugg ginnaaw ba mu xamee attey lislaam ci jëflante yooyu ndax nag wàllu riba dafa yomb ci yu mel noonu boo demee ci sunu marché yi da nga ci fekk ay xeeti jëflante yu bari ci wàllu mbay yoo xam ni toujours rek ay jafe-jafe lay indi bokk na ci jëflante bu siiw lool yëkkati ci misaal sa xaalis jox ko baykat ci nga xam ni mi ngi doog bi jiw dugub bi foccagut tolloogut benn dayo bi nga yëkkati xaalis jox ko ngir mu jaay la dugub kilo 20 ci misaal dugub ñor mu góob ba noppi gis ni marché bi ñu ngi jaayee dugub kilo 50 toujours rek problème day am day judd ci yooyu ndax imma la ngeen waxante woon mu mottali ko bu boobaa teg nga ko ci jafe-jafe goo xam ni lekk nga ñaqam ci anam goo xam ni l'islam bokk na ci li tax mu tere façon yi jëflante boobu bu fekkee ni moom tamit bañ na laa jox la ngeen waxante woon mu mel ni dafa firi ab ahd donte ahd ba sax wirut kon ku jëflante façon yi jëflante boobu na nga xam ni jëflante boobu wérul kook nga xam ni mooy borom dugub ji bis bu dugub ñoree bu ko neexee mu firi jëflante boobu delloo la nga ko joxoon wala nga yokk sa loxo ngeen mën a wéyale jëflante boobu ci yenn mazahib yi waaye bu dee mazhabu Malik jëflante ba ci boppam wérut te jëflante bu wérut des ko war a firi tàmbaliwaat geneen jëflante gu bees kon tënk sa bopp ci njàngalem lislaam da lay dimbali ba doo loru waaye it doo lore waaye feek nag yaa ngi wut ay ñal di ci jaar ci jëflante yu mel noonu toujours rek yenn saay nga gaañu waaye yenn saay nga gaañu te jullit war na fexe ci jëflanteem ba laa darara wala diraara kon jëflante yi ci marché bi bari na waaye loola yépp li ci àndul ak sharia la ko waral mooy ñàkk tënk sa bopp ci njàngalem lislaam gi mu jàngale ci wàllu woowa kon ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu defal ñu tawfiq ba ñu bokk ci ñi nga xam ni seen lépp rek dañ koy tënk ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain